depuis daaw ñu gis benn kilifa gu mag génn ne Titi laa soxla man may papaam depuis boobu ba léegi amaatuñ ci benn retour est-ce que jot nga ko téléphone wala di gisante ngeen. non mais xam nga ki nga xam tamit nga mën a jokkoo man kooku comme je le dis rek respecté naa ko trop aussi maa ngi ñaan yàlla suñu borom li mu ko def mag aussi mu gën ko dolli xelam. allahumma amiin. waaw ak njabootam du dëgg. parce que man xaw ma ko tur yi muy wax aussi xaw ma ñooñu man yàlla dafa def sama papa bu góor génn na àdduna. du dëgg. waaw donc waaye kooku man xaw ma ko waaye maa ngi koy ñaanal rek. mais est-ce que tamit doo essayer jokkoo ak moom peut-être mën na am cofeel boo xam ne daf la bëgg a gis te xamul naka la war a naka la mën a def ba gis la. non xam nga nag domaine boobu day xaw a sensible nag te man dama am ay kilifa. waaw domaine boobu moom pour te dire vrai moom du ma ko mën. ndax munuma juddu fi ma juddoo yaroo fi ma yaroo xàmme samay ñaari wayjur ba kenn ki génn sama kanam. may am neneen nu ma defee day xaw a yaa ma gën a xam. day xaw a métti mais nag respecté naa ko maa ngi koy ñaanal yàlla. bi nga seetaane vidéo bi lan nga yëg. non dañ koy ñaanal yàlla rek amul lu ma ciy yëg wala noonu amul problème.